nous avancer avec de l'autre côté ñu fatlé né ba sorti won daru ko bass né na bokku na ñom dañu am nité ñuy dox té ñu def mo ngi leen nuyu di leen ziaré fi nak waxtan xaju fi ndax ran dañu am ñu bëgg organiser campagne bi moy mu doon campagne bo xamné campagne waxtanu waxtane ndel ñu réew la doon bu doon campagne bo xamné dem fekk nit ñi wax leen rek lu ñu bëgg bëgg wala xarab keneen ko bokkal ñu xeetu campagne boobu dafa wara jeex Sénégal moo tax nag ñu ne woon dañuy def campagne par pôle pôle mooy dañuy dajale ay gox yu bëri ay département yu bëri ñoom ñëpp leen ñu dekk benn pôle boo xam ne lañ fa bëgg a def ci action de développement ñoom ñoo koy bokk région Thiès yëpp nag dañ ko boole mu doon benn pôle pôle boobu moom la ñu démarré campagne bi kon loolu war na leen wan ni région Thiès am na mu représenté ci suñu gis-gis ak suñu programme de développement ñu bëgg nag la ñuy waxtaane ci région de Thiès bi la ñuy waxtaan ci pôle bi ñu fasiyéene ko def ci meeting ba ñuy def tey ci ngoon bu soobee yàlla fële ci Thiès moo taxoon ñu ne dinañu doxantu tuuti rek bëccëg bi te mënuñu woon ñàkk a jaar fii ndax gannaaw yàlla parti bi dafa tabb kenn ci doomu daara Koudous mu nekk ci liste département de Tivaouane muy Ousmane Cissé kon mënuñu woon ñàkk a jaar fii nuyoo ay mbokkam wax la du parparloo ndax man xaw ko waaye li tax ñu tànn ko mooy xool jëfinam ak taxawaayam ci parti bi ak ci réew mi ñu am ci yaqin ni bu ko yóbboo assemblée dina fa taxawal Daara Koudous dina fa taxawal département Tivaouane dina fa taxawal région Thiès waaye dina fa taxawal Sénégal yëpp loola tax tey ñu jaaroon fii ne dañuy nuyoo kese seen coordinateur départemental di Assane Diop moom it nekk ci liste nationale bi mu ngi nii waaye lu ngeen fi tudd rek ci jàmbat xamoon nañ ko te jëloon nañ ci ay engagement muy ndox mi déglu leen ma bu baax xam ngeen tey jii dama bëgg ngeen may ma une minute rek may leen ma parce que mënuma wax ngeen di wax déglu leen ma rek ma terminé li ngeen wax yépp xam nañ ko li ngeen wax ci ndox mi xam nañ ko li ngeen wax ci ICS wala phosphate bi xam nañ ko dégg nañ ko li ngeen wax ci production horticole bi xam nañ ko dégg nañ ko waaye tey su ma ñëwee fii boo fi mujjee ñëw dama fee ñëw en tant que opposant ñëw critiqué li fi nekkoon tey dama fee ñëw en tant que yor nguur moo tax bu ngeen bëggee xam nañu daje ci ñi ko mën ngoon fële ca Thiès nañu connecté wu dinañu seetaan lañ fay waxtaane waaye ma mën leen wax ci lu gàtt a gàtt ni fii nag biir bu gàtt a gàtt doot leen wax problème ndox fii ci Daara Koudous.